boutique Khelcom xéewal bi leen indil fajum cosaan bu mucc ayib jëm ci ay produits efficace ci wàllu wér-gi-yaram moo leen ne may Koro Baol Média. boutique yu Khelcom xéewal waa kër Serigne Saliou Mbacké di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle am ay garab yu baax lool yu mucc ayib di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee ay garabam baax lool te efficace ñëpp di ko wër mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente garabu Khelcom xéewal ñëpp xam nañ baax gi mu baax yemul ci garab dong day yëngu ci wàllu seet ak ñaan gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi 75 440 93 70 wala 77 861 53 25. yàlla baax ab julli moom nay sant rek ndax lépp loo xam ne ni am na ko bay jàmbat beneen bi kenn ngi am ko sant yàlla baax. waaw yaram seex yaa ngi toog. waaw kay yaa ma. yaa ngi woon ci biir. maa ngi woon ci biir waaw. moom féex na dina ko xool de. waaw sant yàlla baax. tey de moom daa mel ni tàngagul. tey de xam naa taxu ko tàng lool de. waaw tey climat bi xam naa kii. taxu ko tàng taw fexe na lool de. man nag bëggoon naa ñu waxtaan. bëggoon waaw. ci kër Baye Diop gii. kër Baye Diop men. billaahi. Baye Diop ñii suñu dëkkandoo. Baye Diop gii ñu dëkkandool. seen kër gi fan yi yëngu na torom nijaay. lu fa xew ba jàmm. heure bu ñu xëyee ak àtte ñoom daal dañoo am benn gan. bu jógee seen dëkk ñëw fi. gan gi daal depuis mu fi ñëwee ba tey. heure bu ñu xëyee damay àtte ji. gan gi fu mu jógee. ah gan gi sa dëkk cosaan bi la jógee xaw ma fan boo ko meer bi la de. góor a wala jigéen. jigéen la. jigéen waaw. wala kon mooy ki ma doon dégg noonu. moom la de war nga ko waxtaan ak moom de seen kër gi yëngu na torop. te këru jigéen ñi kese moom wóorul tey xeex lañ doon def. xeex tey jii. tey jii xeex lañ ci doon bëccëgu def weeru koor. waaw. tey war ngaa woo sëñ Diop. moom wax ba ma gis Baye Diop loolu sax amul xaar. waaw tey war nga kaa woo moom. nigal ma woo ko léegi. dëgg seen kër gi moom metti na torop fi ne nii. Baye Diop koy xaaral moom woo ko léegi loolu amul xaar. allo sëñ Diop waaw kay na nga def yaa ngi am jàmm na nga def ci koor gi yaa ngi sa kër da ngaa génn waaw soxla naa la léegi léegi de waaw loo mënut nekk bàyyi ko te ñëw soxla naa la léegi incha allah mbaa sore woo ah sore woo ah commencé woon génn waaw ñëwal léegi dama la soxla ñëwal léegi waaw non kooku dañ koy xaar mu ñëw. nee na mi ngi ñëw. waaw nee na mi ngi ñëw. waaw xaar ko kon xam naa léegi mu ñëw. nee na mi ngi ñëw. léegi tey mu war a ñëw kon. Baye Diop ah seen kër gi def fan yii moom. kii doy na waar. salaamaaleykum. maaleykum salaam. ah sëñ Diop. ah sama yaam. toogal. nee na naa def. incha ana Awa. allah. waaw mi ngi ci jàmm. baax toogal ma nekk si waaw biir. damaa génn dama xool dem ci kii ba. xooliwaat. Baa yëf yee dama bàyyiwul fële. waaw moo taxoon ma leen ko xooliwaat. tey de moom daanaka doo toog yaa ngi ci sa mbay ma rek dem nga ñëw rek xaw ma toog ko rek xaw ma doole ya. noonu la gis nga ko de. yaa ngi am jàmm baax yaa rek. ah dëkk ndoo ka dañ ne waruñoo réeroo ci benn mbir te maa ngi dégg loo xam ne sa kër gee wala sama kër gee sax laay wax ndax sa kër sama kër dëgg la. soxna yow moo ma ko wax léegi la fa am nag dañu wax ne nettali ci gémmiñu borom la dàqee la fa am naka la demee ah mooy histoire bi. waaw daanaka fan yi dafa am sama yaay ki ma indiloon. waaw dama kaa bëgg mu def ko soxna daal. waaw ma takk ko ñaareel. waaw de kooku nag fan yi dafa am doo doon dem dëkk ba. fan mu guddee mu jaar. fanaan xam nga li ñuy wax mbirum jigéen rek ak kiiraay. waaw awa daanaka boobu ba tey mooy ko jaam mooy ko salaam xam nga foog ni ñun ñaar dafa am leen loo xam dañoo liggéey. te man tamit xam naa sama warugar xam naa sama bopp. nag démb nag mu fekk ñu maa ngi moom fii. kooku de mooy bësal samay tànk. te ki bës tànk gi da nga koo takk non takk gu ma ko. ah sëñ Diop déedéet sëñ Diop sëñ Diop loolu islam si du ko yow ndaw soo takkagul mu ñëw fii di ba si tànk awa nag awa nag minu mu ci koom de waaye nag lu mu def de ci la de ndax moom démb ngeen tey door a ñëw dëgg
su ñëwee sa ngeen toog waxtaan ak mbokk ak nan ngay def ba mën see jot am na loo xam ne sax lislaam da la koo tere ndax comme da ngaa toll ci labat may na la nga xool aw tànkinam maanaam na muy doxee ndax am na gaaf gu baax wala gaaf gu bon gaaf ñaar moom gaaf gu baax gaaf gu bon waaw su ñëwee ci kër gi itam mën nga xool bu fekkee ne am na looy jàng ngir xam fa muy teg loxoom xam gaaf gu baax na wala baaxul loolu lépp nga def imaana di la bësal say tànk moom te can nga demagul déedéet sëñ Diop loolu moom d'accord ma ci. loolu de kon njuumte la kon ñàkk a xam kon. waaw mbaa sa doom ñu nekku fan kii moom ki nga tuddoon sa waajur ba. non nekk foofu dafa génnoon nday dafa génn. dafa génnoon day nekk foofu. mbaa fekkul xeex ba. non fekkeewu ko xanaa bu xeex bu njëkk ba daal fekkee na ko. waaye tamit day maa lay dénkaat. awa daal soo ko mënee woo. nga waxtaan ak moom ndax fan yii tamit sonn naa ci kër gi trop. awa amul lu mu def ci kër gi. daf may poñ daf may dóor ci kanamu xale yi. keneen nii dépasse. su ma ko joxee lii ne ko lii laa am. ko xotti leneen li nga xamante ne dama ko réservé pour leneen. mu jël ko. wax nga di wax ak moom. soo mënee wax ak moom. kii nag moom incha allahu rabbi jël naa sama décision. incha allah sama bopp. incha allahu rabbi. bis bu ñu naan a dox te jàmm. dinaa ko def soxna incha allah. te li nga wax noonu incha allah dégg naa ko dinaa ko wax incha allah. incha allah bëgg naa itam aw moomu nga bañ koo nëbb. ndax góor nga. lislaam may na nga takk benn soxna ba ñeenti soxna. waaye nag bul nëbba sa soxna soo demee bëgg a takk itam wan ko ne ko kii ci farta si yàlla bëgg a takk ak sunna si Muhammad su ñëwee itam sa rakka lay ne yaa ko jiitu ci kër gi doxee nii ak nii waaye moom dama nangu te déglu kay itam bu ñëwee mais lu métti métti wax ko li am su nangoo baax na su nangul itam yow def nga la war su ëllëgee du la xalab ci benn côté te nga fexe ba lu mer itam ngay wax ak moom ci kàddu dëgg bul wax ak moom ci kàddu mer dafa am kàddu dëgg am su dëgg ñëwee wax ko dëgg ñi su ëllëgee su loolu amee na nga waxtaan ak moom teg ko moom mi nga waxtaan xañ na sax jigéen ñi duñ bëgg lenn li di dugg ci mbir te sotteegul nga koy yëgle loolu sax daanaka juru yëgle ni waaye li ci ëpp solo mooy li leen lislaam digal nga xam yoon wa ngay jaar ndax jàng xam nga leen lislaam digal xam nga li nga xam ne moom la mooy tudd ko rawatina ci bëccëgu weer ko man nag danaa ko woo incha allah su ñëwee danaa am dama waxtaan ak moom bëgg naa sax nga fekkee jotaay bi bëgg naa nga fekkee jotaay bi ndax yaa mais soo gisee ma ne ko su sëñ Diop ñëwee na nga dem am na loo xam diggante borom kër ak borom kër la wax dëgg ñaari kilifa ko waaw comme nag kee da nga ko bëgg ci farta si yàlla ak sunna si Muhammad danaa ko mu ñëw maam lu ma ko dénk soxna Awa nag su ñoom jotaay bëriwul gis naa ko muy dema ko ñëw xëy na nag jigéen moom boo ko minut mën a wax ci moom yenn waaye am naa yaakaar ne commande la waaye lu ci mënta am réer amul ñàkk waxtaan moo am sëñ Sourang kooku da nga kaa xamul rek kooku da ngaa dëggal ak moom waaw daanaka man mi nekk ak moom ci néeg ba moom maa xam la fay kii. waaw kenn noonu daal day wane baax day génn ci dugg ci biir mooy loolu. waaw kenn ku ne moo xam màccal la la. te jigéen dañuy wax ne fii amugoo rakk rek wala wujju xamuguñ sa baax. dëgg la il faut nit ki am rakk boo mooy tax ñu door a mën a xam. incha allah lan moo ne ci moom. incha allah. maa ngi kër yaa ngi dem waaw baax na li ma la wax bàyyi ci xel. incha allah te yaa ngi ci weeru koor. baax na te njaboot nga. incha allah jërëjëf. baax na topp bëgg jigéen ñi ba bu ëllëgee daanaka buñ ne sëñ Diop moo def nangam sax day mujj xaw a doy waar lool day yéeme daanaka yàlla baax na incha allah danaa waxtaan ak moom. boutique Khelcom xéewal bi leen indil fajum cosaan bu mucc ayib jëm ci ay produits efficaces ci wàllu wér-gi-yaram moo leen doon may Koro Baol Média.